jëmm pour mu daje day am jalaal ak jamaal nit ku ne day am jalaal ak jamaal Sëriñ Tuubaa bu nekkee jamaal ji maam Cheikh Ibra Fall di jalaal ji ñoom ñaar ñu ànd kii faw mu dimbali jaam ñi waaye faaw mu am ku nu wan ni kii dimbali jaam ñi moo tax muy lenn rek waaw kële dafa toog dimbali jaam ñi waaye ki tax ñépp mën a jariñoo ci kii dimbali jaam ñi mooy maam Cheikh Ibrahima Fall kon ci gàttal maam Cheikh Ibrahima Fall mooy Sëriñ Tuubaa léegi nag kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall dafa am ñaari tontin buñ ko mën a xam ci biti ak tontin boo xam ni ci biir la bu dee ci biti da ngay xam rek cosaanam xam fi mu feeñe xam atma xam bi muy ñëw ci sëñ Tuubaa bi mu wootee mu wuyu ko ñam fa fekkoon loolu lépp mën dañ ko jàngat muy biti waaye bu dee ci biir gi nag mooy dëgg-dëgg yoon wi moom maam Cheikh Ibrahima Fall ndax du hasard rek mu nekk baabul muridi waaw bu ñu nee yoonu murid ni mu toll ñu ni bunt bi mooy maam Cheikh Ibrahima Fall loolu du hasard daf koo liggéey jënd ko ba nekk baabul muridin di buntu yoon wi waaye booy gàttal rek danga naan maam Cheikh Ibrahima Fall mooy ki nga xam ni bu dee ci wetu juddu ñi ko gën a riis ci réewum Sénégal ci la bokk ci anam yépp diggante géej ak doroo beeg jaafu nag fu nekk la bokki bu dee ci wàllu tamit taxawaay fi mu bokk yépp ay famille royale lañ nga xam ni moom li ñuy xëccoo di àdduna muy nguura daraja bu toogoon fa mu bokkit da koy am ba ëppale ko ñëpp waaye mu gedd lépp di jëmm joo xam ne yàlla képp la bëgg di ko wut yàlla dogal bi nga xamee ni war naa ànd ak sëriñ bi xam nga seen ànd nekkul fii ci àdduna dafa jiitu am amuk nit ñi ànd ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëriñ Touba dafa jiitu fii moo tax sëriñ Mawlaaye Bousso di doomi sëñ Mbàkke Bousso bi muy martial maam Cheikh Ibrahima Fall wax na ko ca dafa wax ni wallal kiraamu wa waalil husnu ya asafa ala sammiyin xalilallahi man sharufa ni xat baaya a cheyqa xidman xaadiman fatinan yabri ridaahu wa anhu yaxmilul kulafa dafa wax ni maam Cheikh Ibrahima Fall mi dem dey ki dem mooy yóbbaale na xeetu tedde ngay yépp ak góoru yàlla yépp ak seen mayam moom mi dem ndax boo tuddee maam Cheikh Ibrahima Fall làmboo na li góoru yàlla yépp yor ci tedde ngi mu ne waaye ki dem lim nu bàyyil mooy njàqare ak tiis kepp mooy ki ñu tudde woon xaritub yàlla bi te gis ngeen bi mu ñëwaatee na sunu borom jàppee yonentu yàlla Ibrahima xarit noonu la sëñ Tuubaa ñëwee jàpp maam Cheikh Ibrahima Fall xaritam mu am ci pas-pas boo xam dinañ ci dugg ci kanam kenn dabu ko ci mu ni nag mooy ki nga xam ni léppam dafa tedd daal ni waaye mooy ki nga xam ni dafa jaayanteeg sëriñ Tuubaa xat baaya a cheyqa ñu ni ko kañ mu ni xidd man ci jiitu kon jiitu mooy loo xam jiitu na sunu am àndam ak sëñ Tuubaa fële la woon ndax bi yàlla juugee ruu yi sàkk leen ci lu ñuy wax monde des âmes alamul arwaax yàlla dafa juug ruu yépp di xanaa duma seen borom ñu ni ko ankay ruu yanant bi alayhi salaatu wasalaam moo njëkk a wuyu sunu borom lan moo tax yanant bi nekk ngën gi mindéef di yàlla nattee ruu yépp ci ay angaar xool ruu yi da cee xool bi ko gën a bëgg moom yàlla bi mu ko xoolee muy ruu yanant bi alayhi salaatu wasalaam moo gën a bëgg sunu borom loolu moo tax yàlla ni ko kon muy ruu gi moo ma gën a bëgg def naa ko ci li ba sàkk lépp muy seen sang bi mu ko defee nag muy sangu mbindeef yépp moom yanant bi sunu borom jël ruu yi ci des ñi damay xool nag ruu gi ma gën a bëgg ba ma tànn ko ci kaw mbindeef yi ban ruu ko gën a bëgg moom bi mu nattee arwaax yépp ban na ci gën a bëgg nag yanant boobu di sangu mbindeef yi ruu Cheikh Mat Bamba génn loolu moo tax Sëriñ Tuubaa di asnaal xadiim liggéeykat bu mës di liggéeyal yanant bi mu ngi ci sa kaw mu door nag ni ndegam man borom bi tànn naa ruu gi ma gën a bëgg def ko ngën gi mbindéef mu yanant bi ma tànnaat ruu gi topp ci gën koo bëgg moom yanant bi def ko muy xadimu rasulillah léegi damay sàkku ruu gi gën a bëgg ki gën a bëgg ki ma gën a bëgg maam Cheikh Ibrahima Fall ruwam génn gën a bëgg sëñ Tuubaa loolu moo tax mu def ko muy baabul muridin kon ki ñuy waxtaane mooy ki nga xam ni mooy baayu yoon wi loolu du wax ju waxi sànni ndax sëñ Mët Jaw Paxa ko doon binde noonu lettre saa bu daan bind maam Cheikh Ibrahima Fall day wax min Ahmadu Jaw Paxa laana allahu man wabaqa sultanil aarifin malikun nuxaat wa lugawiyin
ñu ne ko foo ko jëmee mu ni ilaa abil muridiina wa qaa'idihim. yàlla na yàlla doole ngërëm sëñ Thierno Diaw. waaw wallaay ndeysaan sunu bàyyi ba yàlla na ko yàlla fayal. waaw lu bari lañu toll ci maam Cheikh Ibrahima Fall. waaw yàlla na ko yàlla fayal. xamoon nga ni man dafa yoroon sama tànta. waaw dafa yoroon sama tànta. doo yu mu ci am sama rakk lañu waaw. dégg nga. lettre ngi jóge ci sëñ Mat Jaw Paxa. kuy kooku mu ni mooy koo xam ne képp ku ko bañ sunu borom rëbb na la. ci lettre bi jóge ci moom nag. bu fekkoon góoru yàlla yi am na géej gu ñuy naane maay kook bi leen di servir. ci lettre bi jóge ci moom. mooy koo xam ni bu grammairien yépp dajaloo te xam grammaire arabe di ko jàngat. maay seen buur maa ngi ko gën a xam. mooy ki nga xam ni bu làkkat yépp dajee di làkk arabe maay seen njiit ak mu ci nawle. ñu ni ko foo ko jëme mu ni ilaa abil muridiina maa ngi ko jëme ci bàyyu murid yépp ku jébbulu mooy sa baay. waaye moom rek la rek kese ñu ni déedéet waqaa idihi mooy kii wommat murid yépp kon maam Cheikh Ibrahima Fall mooy wommat murid sëñ Tuubaa yi di leen jëme ci sëriñ bi. dinaa dugal foofu benn mbir dafa am wàllu yu tiijaan bu mag bu ñuy wax góor gi xaw su Dramé wàllu yu mag la woon. waaw ki mu ko nettali moo ma ko nettali. waaw nee na dafa am benn guddi laylatul xadri mu koy seet ndax góoru yàlla bu ponkal la ci réew muy seet laylatul xadri gi kañ la. mu koy liggéey di liggéey ay turam di ko laaj sunu boroom di def ay munaajaat di déenteeg moom ba guddi gi sori lool. nee na sunu boroom ci ndogalam yi yóbbu ko ci pays boo xam ni maanaam suuf sa ñuy joggi dafa weex tàll mais dafa neex nooy népp mel ni mburaake ci neexaay mu xam ne du pays àdduna. nee na mu taxaw ci pays boobu yéemu fa lool gisu fa benn góoru yàlla. nee na mu koy dox ba mu yàgg mu seen ñaari soxna yu ñëw yanu ay leget mu ne ah jigéen ci pays bi mu nuyu leen ni leen soxna si sant wa ñu ne ko Faal ñu ne ko yow nag góor gi mu ne Dramé ñu ne ko Dramé mu ne waaw lu ngeen di fu ngeen jóge nii ak fu ngeen jëm ak li ngeen yanu ak nu ngeen tudd seen soxna sa ni ko man soxna Mbenda Faal la tudd keneen ka ni ko soxna Lalla Faal mooy sama tur mu ni waaw fu ngeen jógee nii ak fu ngeen jëm ñu ni ko lumière ba la nga gis leer gëla ca ginnaaw mel ni gàngu naa yo ko wër dafa am néeg boo xam ne sunu sang baa fa nekk tey ci guddi gi ndax tey day guddi gi laylatul xadri sunu sang di maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine moo toggoon ay ñam jox na ko ñu koy dem di ko séddale ruu yi yàlla gërëm ci guddi tey gi ñu koy dundal muy laylatul xadri nee na ba mu xëyee ca suba ca la sopp maam Cheikh Ibrahima Fall ba faaw xam ni coow li bari na fii waaye góor yàlla yi mus ñëpp xam nañu kenn du maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbend ak laal la. waaw Mbend ak laal la waaw. loolu sëñ xaw su Dramé moo ko nettali ki ma ko nettali. waaw muy jëwriñ Ahmadou Mbacke yu fay. la ko nettali jëwriñ Ahmadou Mbacke yu fay nettali ma ko. kon pour wax la ni maam Cheikh Ibrahima Fall nekkul lu ñuy xam ci téere. déedéet dees koy yëg bu ñu la ko yëgalee nga yëg ko waaye góoru yàlla yëpp nag bu ñu dajee. ña am cër laa wax ca yàlla ñoom ñëpp d'accord nañ ci moom. Serigne Abdul Karim Mbay di Cheikh Samba Diarra Mbay bi mu koy wooye dani jamiu jiilika fii jóodin wa fii karamin léwoog nañoo ak yow nga daan yaaram bi nam faala xam nga li loolu jamiu jiilika képp ko bokkal maas ñu koy tëkkale yow maam Cheikh Ibrahima Fall fii jóodin wa fii karamin moo xam ku ñuy naw ci ak tabe mën a joxe moo xam ko ñuy naw ci tedd nga ci diggam ak boroomam mu ni ko ñoom ñëpp léewtu nañoo ak yow maam Cheikh Ibrahima Fall nga daan leen ni koy yaaram bi nam faal daal ni nag Cheikh Ibrahima raw na ay maasam te deefu ko jot kon nekkul ku ñuy jot ñu ni ko lu tax mu ni Bàmbaa ko sempi mu raw ni yaaram bi nam faala ni inna suyooxa mooy sëriñ sépp wa asxaaba suyooxi ak mboolem ñi ànd ak sëriñ si ni ko ñoo di jaraaf yaa di chef ni ko yaaram bi naam faala ni ko looloo tax nag law yam dahu suara kullal kiraami ma an ma woy la man yaama saf yaaram bi naam faala ni ko bu fekkoon woykat yépp dañuy woy góoru yàlla yi nu xam man ma teggi ñépp di la woy ndax yow maam Cheikh Ibrahima Fall yaay ki ma saf ni ko nag lakal wilaayatu bay na naa si zahiratan sag wàllu yoo njëkk a feeñ yaaram bi naam faal ni ko ndax amee nga wilaaya joo xam ni yaa ko njëkk a feeñal ci biir nit yàlla yépp ni ko nag ba sa wilaaya di feeñ booba kenn xamakut luy wilaaya yow maam Cheikh Ibrahima Fall kon soo ma laajee kanay maam Cheikh Ibrahima Fall
dama lay wax mooy Serigne Touba xaqiiqatan. tubaarkàlla. mooy ki njëkk a jaayanteeg Serigne Touba. mooy ki nga xam ni mësta wax déedéet Serigne Touba mësta duppi gémmiñ mësta bàyyi ko ci làmmiñam mu wax ko Serigne Touba. tàbbi ci noppam. ak lu ko Serigne bi mën a digal mun def na ko bare Mbàkke mësu koo wax déedéet. mooy ki nga xam ni mësta dillu ginnaaw ci pas-pasam ci Serigne Touba dañ ci ñëw ci kanam. mooy ki nga xam ni Serigne bee ko gënal lu dul Serigne bi. mooy ki nga xam ni soxna Faat Ja Ture Mbàkke taawu Serigne Touba. ndax ñu bëri xamuñu ni Serigne Touba taawam. soxna Fatima la tudd. mooy soxna Faat Ja Ture Mbàkke mooy taawub sëñ Touba. 1877 la gane àdduna. ak ca mag ña la. sëñ Mbàkke Kajoor mii maamam moo ko tudd. sëñ maam Mor Anta Sali mi jur sëñ Touba moo ko tudd. soxna Faat Ja moo ni Serigne Touba moo ni ko. soxna Fatima mu ni ko Mbàkke mu ni ko Ibra Fall yéem na ma trop man sëñ Touba. ndax maag Ibra Fall àgg nañ ci mu bàyyi ñett ngir man. ni ko xam nga yu mu bàyyee mu ne ko buñ ko sañee xam mu ne ko boroomam mi ko sàkk la njëkk a bàyyi ngir man bàyyi jëmmi boppam ngir man bàyyi ay mbokki boppam ngir man ni ko tiis na lool li mu def waaye faye naa ko ci ñett ni ko bi mu bàyyee boroomam ngir sama jëmm xam naa ni boroomam mënta ñàkk moo tax ma jàppaat ci loxoom dox ak moom ba ci boroomam ma marale kook boroomam boole kook boroomam ba ku dul man sëñ Tuubaa mënatoo koo gën a àgg ci boroomam mu bàyyi jëmmi boppam bëggatu ko ngir sama jëmm ma téyal ko jëmmi boppam defal ko ci boppam lu mu mënalul boppam mu bàyyi ay mbokki boppam ngir man ma boole kook ay mbokk yu gën ci moom ay mbokkam muy Baay Faal loolu kon soxna Faat Jaa ko nettali sëriñ beeg ko wax lu wax la kon maam Cheikh Ibra Fall mooy ki nga xam ni bëggul woon moom daraam am lépp sëñ bi rek la bëggoon mu am mooy ki nga xam ni mësta werante ak sëriñ bi mooy ki nga xam ni mësta diingat sëriñ bi mooy ki nga xam ni bëgg sëriñ bi moo ci échantillon murit yépp ñu roy ko ci bëgg Seexul Xadiim mooy ki nga xam ni buñ ko jàngatee ci alquran léppam dëppoon ak alquran daa ci ñëw après ndax jàngat yi may dégg damaa bëgg bu ñuy laayal maam Cheikh Ibra Fall ñu koy teg ci mu jàng xam-xam bu wér daal xam-xam bu wér nga xam lu ma ci wax rek mën naa laa joxoñ ci alxuraan buñ duggee ci pas-pasam dinaa la wax li tax maam Cheikh Ibra Fall amul morom dinañ ci dikk damaa bëggoon tuuti rek nga dikkal ñu ci kim jàpp mooy kan Serigne Touba waaw ndax sëñ Abdoulaye si xam naa fi nga bëggoon nga dugg fa dëgg-dëgg mooy defe naa 1895 waaw bi ñuy jëli fii sëñ bi di ko yóbbu ba bi muy ñibbi si 1902 ba ni mu demee gànnaar ba ñibbisiwaat 1903 ba dem Jolof 1907 ba 1912 mu ñëw Njaaréem coow li bari woon na lool te it yaakaar naa ne lañ ko doon tere ak lañ doon teg ci kawam di ko bañ te yaa ngi nii fa nga jóge lañ doon bañ moom nga yóbbu woon fa nga jóge waaw te moom nga doon wëri àddina bi billaahi te foo dem wallaay moo tax si Ibrahima Fall Lamp ñu ngi koy ziar ba dafa ma wax ne ma sëñ Tuubaa ku mën a xeex la aka mën a def waaw nee na ma ndax tubaab bi tekk na ngembam bu yàgg ba tey jii ko fañ sëñ Tuubaa yaa ngay dal barke sëñ Tuubaa nee na ma ku mas a léwtoon waaw ñetti waaw yoo nga ko wóoyi wala wëy wala waqat wala waqat daw waaw wallaay dafa na dëgg waaw léegi nag mboolem ñi fi jaaroon ci jamono booba ak ñi tubaab bi róofool ba tey jii ni sëriñ bi amee ndam loolu la bëgg sëñ Abdoulaye nga indi ñu ci loo xam ne dana tax ñiy seetaan xam fi Cheikh Ibra jàpp ak ki Cheikh Ibra jàpp mooy tam waaw sëriñ bi moom la ca njëkk sëñ Mbay Jaxate dani sëñ Tuubaa la dee fi wut lépp a ngi tey jii ñu denc fi yow la dee fi wut nekkatul màkkaaki faasaki xaay fu as njariñ ma sa nekk ak barke jug na fa tey ay xotta des fépp yow mi Bàmba yaa di nga ñaay ni ko lu man di xew noo ngi lay yaakaar ak ay bëggi nun sarax nu làqunu yaa gën ay nijaay gëni baay yaa ëpp julli bu baax ak wird ëpp tasab gën fopp koor ak aj ak dem jàkka yaay sunu waay daal ni nag maa fi masaariqi ardin aw magharibiha ba'da nabi mislahu yaa jaahilan sori fi sëñ Bay Jaxate nee na amul ci suufi juróom-yaar ak ci asamaaw yi juróom-yaar ak ci penku bi ba mu jeex ak soow bi ginnaaw yenantu bi ku mel ni Cheikh Ahmadou Bamba sëñ Ibrahima Jóob almashari ni kooku di sëñ Tuubaa wahwal xadimu lladi maa mislahu wazarun sarxan wa garban wala zo diini wa diini mooy liggéeykatu bi yenantu bi nga xam ni penku bi yorewul ku mel ni sëñ Tuubaa soow bi yorewu ko noonu rekk noo ko yor dellu wax moom sëñ Ibrahima Jóob almashari ni fattan
xattu lam yasmah zamanun bi mislihi walaw kasurat xiilul xulaati wa qaaluha mu ni jamono baaxoona bu feeñalee nit ku rëy ci yàlla ba ñu waaru ci mën naa lijjanti ba indiwaat ku mel ni moom mu ne waaye jamono nag li muy tabe di mën a feeñal mësula feeñal ku mel ni Cheikh Ahmad Bamba lu nettali bari doo dégg ci histoire ko la wax gis naa nawleem wala ko la wax dégg naa nawle Serigne Touba. jamono amu ko daal. léegi jamono amul Serigne Touba moom benn rek la. loolu defe naa Cheikh Saadu Abi seereloo na ko mbokkam mu baax ndax Cheikh Saadu Abi dafa wax ni xalafa zamanu la yatiyanna bi mislihi xanasat yaminuka ya zamanu fa kaffiri ne ko yow àdduna da ngay def boo waatee gannaaw boo feeñalee ponkal ba ñépp ni kii moom jogati na ñépp yow àdduna ngay lijjanti ba bàyyi benn jamono nga feeñal ko melaat ni moom wala ko raw yow nag àdduna dangaa waatoon di nga feeñalee sëñ Touba dinaa indiwaat ko mel ni sëñ Touba man Cheikh Saadu Abi ma topp la ay at xam ne da ngay kàcc yow àdduna demal nga tuubal sa borom ci waat bi nga waatoon du indiwaat ko mel ni Cheikh Ahmadou Bamba kon sëriñ bi faat na nga gis ku mel ni moom du ci benn aspect ku niroog sëñ Touba sëriñ bi moom kenn rek la ci sunu borom am na naaru gànnaar bopp bi mu koy wooy dani waman yu saa wiika wal asiyaaqa martabatan fa laysa yadri min ayna tuukilul katifu xustal xisaal allati tasmu rijaalu biha lakinnahu xat kafaaka al ilmu wa sharafu dani yow sëñ Touba képp ku la wutal nawle te tuubu ko kooko na nga ko jéggal dafa réer dafa gëlëm bu ko topp moo tax mu lay wutal nawle ndax yow de lu ñuy yàlla cim réew wala téere nettali ko làq nga yépp te njub képp nga mës a doyloo ak tedd nga wuti sa borom kon ki maam Cheikh Ibrahima Fall dëpp léppam jox ko daa xam ni amut nawle ci ñi ci réew mi ñi ci biti réew amul nawle ca kaw ak ci suuf amul nawle ca nguuru sunu borom muy nag kii maam Cheikh Ibrahima Fall day njàccaar a tax ndax dafa waxoon ni a doom maa xàmmee kër ci guddi maa bàyyi ba guddi jot ma woo jaam ñëpp di leen kera ngi coow li bari lool diingat yi bari lool weddi ki bari waaye doom ba ñu xëyee tàbbi ëllëg bëccëg jot fa ma taxawoon ni ker la bi naaj génnee ñëpp ma fekk xam ne maa wane ker gi ker gaa ngi kon maam Cheikh Rafal day njàccaar te àndam ak sëñ Touba da dul fii moo tax mu trouvé sëñ Touba bi mu ko trouvé bëggatut dara ndax boo amee sëñ Touba am nga yàlla boo amee sëñ Touba am nga yàlla boo amee sëriñ Touba am nga yenant bi boo amee sëñ Touba am nga alquran boo amee sëriñ Touba am nga képp kuy borom wilaaya boo amee sëñ Touba am nga mboolem yenant yi boo amee sëñ Touba am nga yiiwu adduna ak alaxira maam Cheikh Rafal nag bi ñëpp wutu lu ne di raas daa fas yéene am sëñ Touba mi am yooyu yëpp moo tax mu tàbbi ci biir sëñ Touba jeex ci moo tax maam Cheikh Rafal doo ko natt ci julli parce que dafa am sëñ Touba te sëriñ Touba moo am julli sëñ Touba rek am julli gu wér maam Cheikh Rafal dafa jeex ci moom da ngay dégg sëñ Mbay Jaxate mu ni sëñ Touba ku fekkee sa julli bis ak cant war na ko ndax sa genn kàbbër gën julli juróomi junni sëñ Touba nee na wenn weer wu ma jaamu yàlla buñ ko tegee ci kaw balance nattale ko jaamu yàlla mbindéef yépp seen jiiru dund ma wat leen sama wenn weer seetal loolu sëñ maama sama wenn weer wu ma jaamu sama borom buñ ko tegoon ci balance nattale ko ak jaamu yàlla mbindéefam yépp ci giiru jamono yépp sama wenn weer yu wat leen wali bi ka jaalte kulle sëhri fawqa ibadatil wara fii dëhri ci nuuru daare yàlla may nga ma sama wenn weer buñ ko nattalee jaamu yàlla mbindéef yépp seen giiru dund ma wat leen kon ku am kooku am nga lépp maam Cheikh Rafal nag dafa fas yéene li nga xam ni ku ko am nga lépp gañe nga lu fas yéene am ko waykat ba dani alhamdulillahi ndéem doon naa murit bu dëggal luy dal ku ànd ak Sëriñ Tuubaa ëllëg na ma dal képp ku gis ki ma gis ba noppi seeti leneen demal ma dem ba ma fii rekk a dal sama xel ak dund moo ma ci doy suul dëddu moo ma ci doy bisu wuññante ba Tuubaa rekk a dal sama xel kon nag ki ñëppay raas di sëñ Tuubaa moom la am xam nga dangaa laaj lu am solo tubaab bi ko ni woon du fi jóge man kay kooku sax la bëgg nga wax ma ña ko jàppoon waaw ak ña nga xam ne ñoo ko doon yóbbu fu nekk di ko fit di ko ne dañ koy fitnaal waaw lan lañ ko wax ñaar ñoom ñoo njëkk a nangu xam nga tubaab bi ko gédde woon waaw
teg ko fitna tuumaal ko tooñ ko te sëñ Tuubaa li mës a prôné mooy c'est la non violence mooy koo xam ni du défendre lu dul yàlla défendre la mooy koo xam ni yoo bi gën a tuuti du ko rey du lor nga xam ni pacifisme sëñ Tuubaa mësu la am histoire mësu ko nettali ku ni mel sëñ Mamour pacifisme sëñ Tuubaa maanaam yërmandey sëñ Tuubaa ak jàmmi sëñ Tuubaa ji mu indi histoire nettaliwul ku ni mel léeg-léeg sax nga gis jàngkati tubaab yi naa la dañuy indi pacifisme Mahatma Gandhi wala ñu indi pacifisme Nelson Mandela wala ñu indi Martin Luther King pacifisme yooyu ñuy wax yépp ñu róowu teg ni sëñ Tuubaa indee pacifisme ndax moom malgré yi ñu ko teg yépp en fawtu anil aada yi turran li wàcci man nafaawum li xayri yi samadan lastu adfa'u du ma jéem a défendre banaa lépp ci loxol yàlla nga xam ni yërmandey sëriñ Tuubaa te ñi ñu koy tëkkalee ci wàllu non violence violence la ñu deewee attention bu dee Gandhi 1948 la dee le 30 janvier benn nationaliste indien bu tudd Nathuram Godse moo ko rey bu dee Martin Luther King ñu ngi ko reyee Memphis ca États-Unis sori mu woon fa fan yee demoon naa ba jigéen ko Memphis boobu ñu ngi ko fa rey le 4 avril 1968 te lim doon xeexal mooy nit ku ñuul nu jox ko importance am jox ko dayoom jox ko xam-xamam nangul ko lépp te bañ koo àtte couleuru yaram wi moo taxoon mu ni I have a dream that one day my 4 little children will live in a nation where there will not be judged by the color of their skin but by the content of their character gént naa nit ku ñuul dinañ jëm ci jamono ñu koy àttee ci liggéeyam ak comportement am bañ koo àttee ci der bi li mu doon xeex lu baax la waaye dafa mujj ñàkk ci bakkanam amul ku tubaab mës a jug fexeel la 24 heures te liggéey la ku dul sëñ Tuubaa moo tax sëñ Musaa Ka ni amul kuy dajeeg nasaraan juróom-ñaari xat yu mat te yàquñu tawhiidam ku dul yow sëriñ Tuubaa amoon nañ fi nag woo xam ni janoog ni tey mbañam boyal nañu nag woowee mu janloog sëriñ Tuubaa amoon nañ fi doj woo xam ne ku ñu jàpp teg ca kaw jinney doj ja daal lay fab ndegam doo sëriñ Tuubaa sëriñ Tuubaa dem ci seen biir lu ñu xam ci lu bon teg ko mu ñibbi si jéggal leen wax beneen wax ni inni uxaatibu nasaara turra fi ardihim li maalikin mutarra man sëriñ Tuubaa dinaa communiquer waat ak tubaab bi ma génne woon mais sous une forme différente nag beneen communication laay def ak tubaab bi ma génne woon mooy léegi xeex bi nekkul bi ma jël ngànnaay waaye sama plume li ma ci bind dinaa fexe ba samay doom gëm ko topp ko ñépp a ngi jàng xasaay waaye duma ci yem seen terrain laa leen di fekk seen biir dëkk di fa véhiculer sama message muy dox ci seen biir loolu moo tax li nga laaj Chicago dem naa fa bu yàggul Chicago dafa am mbokk mu tudd Dramé loolu gëstu rek nekk étudiant yooyu jamono ñu dem fa xam naa di gëstu gis américains yi seen musée bu mag ci Chicago ñu fekk fa ñu américains yi wax ci sëñ Tuubaa lu rafet waaye def ci benn erreur bi ñëwee dañ ni Afrique ba Afrique jeex ki ci gën a yéeme ëpp ci ay may gën a waar nit ñi gën a cee influent mooy Cheikh Ahmadou Bamba loolu dëgg la ñu ne waaye nag bi mu demee ci géej gi ñibbi si waatul réew bañ ko yëgee wax ko signalé ko murit yi ñu wax ko sëñ Murtada yàlla na ko yàlla doolee fayal sëñ Murtada ni waaw sàllaaw nag kon loolu day jar dem ba Chicago dindi tuuma ndax man mii doomam laa te mu jógee ci géej gi la ma am waaw ñu ñibbisee la gën a jamono ñu daal di koy waajal yóbbu fa sëñ Murtada mu nekk bis bu mag ci Chicago bañ ñëwee sëñ Murtada génne carte d'identité nationale am tegal leen ni leen mu ngi nii Mouhamadul Murtada fils de Cheikh Ahmadou Bamba te maa ngi nii je suis né en 1920 te 12 la sëñ bi ñibbisi waaw te 2 sax ñu daal di wëlbati nag 1902 moom waaw ñu daal di wëlbati nag Gabon waaw ñu daal di wëlbati nag histoire ba ni ko nii la demee nga xam ne tey jii musée baa nga Chicago fan yi laa fa jóge musée bu mag ñu def ci lépp sëriñ bi loolu di xar baax goo xam ne sëñ Tuubaa am na ko te sëñ Tuubaa ci saa yi tegu fa tànk nga xool fu mel ni France
waaw xam nga ni Paris am na fa ñaari këri boppam. waaw te ñoo ko doon sonal. te ñoo ko doon sonal Aulnay-sous-Bois ak Taverny. waaw te tey jii gis nga ñu ngi defar benn complexe. bu mag boo xam ne Cheikh Ahmadou Bamba lañ ko tuddee muy nekk centre boo xam ne institut. waaw bu mag ñu ngi ci en phase war a koo terminer. te ñuy jàmbaar sax. loolu di ndamu Sëñ Tuubaa ci biir sur le sol français. ñi ko sonaloon génne ko. nga xool Espagne. nga xam ni fa la l'islam njëkk a installé wu. mu ngi fa dugg en 711. nasax gu arab yi nasax ak ñàkk a boole seen bopp tax ñu repoussé leen fa. génne leen fa en 1492. nga xam ni ville yi gënoon a rëy ci Espagne. fu mel ni ay Alicante. ay Galicia. dégg nga ay Cordoba ay Séville. dégg nga yooyu yëpp ay ville arabe la woon. ndax boo déggee ñu ni Alicante. le nom vient de l'espagnol. Alicante. tur wi ci espagnol la jóge ndax buñ daan nodd julli. dafa am ku tuddoon Ali moo daan nekk muezzin bi moo nekkoon noddkat bi. mais buy nodd ni hayya ala salaa di woote. tubaab yi comme xamuñu loolu ñoom espagnol yi. ñu ni Ali canta. Ali mu ngi woy ndax le verbe cantar en espagnol mooy firi chanter woy. da doon woote julli. loolu mu indi turu Alicante. nga xam ni ville yi ngay gis Espagne yépp jeexital bi. arabe la. boo duggee ci dictionnaire arabe. am na 114 000 mots. yoo xam ni yépp buñ ko ñu ngi dérivé woo ci arabe man mii jàngale naa loolu. jàngale naa ko ay génération yu bari jàngal naa leen mots yooyu yépp. pour wax la kon. arabe yooyu. tey dem nañ ba Sëñ Tuubaa moo fa delloo si waat diina ju leer naññ. ñu duggaat ko biir Espagne. amul benn ville espagnole boo fa dul fekk ay këri Sëñ Tuubaa ki daayiraam. espagnol yi xam nañ ko bu baax. kon loolu ñoo xam nañ ko bu baax. Italie nga xam bari nga fa tànk. gis nga ni mu demee. Zingoña muy kër gi mu fa njëkk a am. boo demee Pontevico ci Brescia. nga xam ni Sëñ Murtada mooy seul bërëb boo xam bu fa demaan. day matal julli du wàññi. te xam nga loolu ci sariatul islam yi day firi kon ni da koo jàppee këru boppam ndax sa këru bopp mënoo faa wàññi. nga xam ni fu mu bëggoon la. ba ci Allemagne nga xam ni ñoo gën a nekk nit ñoo xam dañu pragmatique. un Allemand. d'origine allemande dafay nekk quelqu'un qui est radical. nekk nit koo xamante ni li mu gëm. logique bi mu gëm. nanguwuñu jaxasoo bu bari. dëkk la boo xam sax yëbuñu ko. waaye tey demal fu ñuy wax Folezode mu nga ca Bremen. këru Sëñ Tuubaa la. Amérique moom waxaalewuma ko. Sëñ Tuubaa muy sël ku fa am bisu boppam. bisu boppam ñu koy màggal ci biir New York. at mu jot ñu def ko. dañuy dox diggante 125. dox ba jëm 137. garde sunu pancarte jërëjëfe Sëriñ Tuubaa. tubaab yi wàll si di seetaan kii kan. ñu dem tey ba waxatuma sax nit ñu ñuul ñi. waaye nit ñu weex ñiy gën di nekk murit léegi. ndax maam Cheikh Ibra Fall mi ñuy waxtaane biñ ko nee Amérique dañuy doom ay murit. ay murit waaw. léegi Amérique ni mu mel. yoonu Nicaragua yi ubbeeku bu yàggul. xale yi ci dugg nga xam ni kenn xamut lu ñu toll. tey ñu ngi taxawal ay daayira muy gën a yaatu. di gën a dem liggéeyu Sëñ Tuubaa di gën a propagé wu ci biir États-Unis. wax naa la léegi avant ñuy commencer l'émission. ni la kenn mësul woon a xalaat. les pays scandinaves nga xam ni nit ñu fermé wu lañu. diggante Suède. Finlande. dégg nga Norvège. Danemark. léegi dañuy dajale seen bopp ñoom ñëpp def benn confédération di liggéeyal Sëñ Tuubaa. 2022 wala 23 man lañ fa yóbbu maa def conférence bi. ci biir Danemark. pour wax la kon ndamu Sëñ Tuubaa. fépp la wër àdduna te bala ñoo lem dénd bi nag. waaw ñëpp dinañu nangul Sëñ Tuubaa ñi nar a am tawféex. ndax sëñ bi dafa wax ni. quluubu jumlati lazina aflahu. li tawajjahat wa rabbil muslim ca wakkaana xam. mboolem xol yi sunu boroom nara namu ci ñoom texe ak réussite. faaw nu bëgg ma man Sëñ Tuubaa wut si ma. maam Cheikh Ibra Fall nag mi ko njëkk a xam. ñëpp. liggéey ko liggéey bu ko kenn liggéeyalul ndax man maa gis fu Sëñ Tuubaa bind ni. mboolem ñi ma yilif. li ma ci sëñ Mandumbe Xabaan jox ci alal kenn mësuma koo jox. mboolem ñi ma yilif li ma ci Cheikh Ibrahima Fall liggéeyal kenn mësuma koo liggéeyal. li koy firndeel. maam Cheikh Ibrahima Fall tëdd na tawat. ju metti njaarim jii la xewe woo sëriñ bi ni Cheikh Ibra Fall de bu tëddee tawat damay jug seeti ji ko. ni bërët dem di ko seeti. bañ ko waxee maam Cheikh Ibra Fall mu wadde ci lal bi ni Sëñ Tuubaa di jug di ma fekk si du teggin du taalibi ci man. la muy tawat dafa raam wuti ji ko. sëñ bi ni ko sëñ bi joxar bi ni ko lii lu mu doon. mënugoo dem léegi. ndax ñetti at yi ma dese ci àdduna.
sunu boroom nee na lu ma fii sàkket loo te yaa koy sàkket lu ma fii jëfandikoo te yaa koy togg kër gu may defete yaa ma koy sancal nga xam ne seen diggante beneen bi maam Cheikh Rafal tëddaat fi tawat yónni sëñ Tuubaa yónni ay ndaw pour ñu dem seetal ko maam Cheikh Rafal ndaw ya ba ñu jógee bay dem sëriñ bi ëyyu leen ñu jël si toog dama leen a bëggoon a yokkal ci ki ngeen may demal dama seetal yaramam ba su ngeen demee ca maam Cheikh Rafal ba seetal ma ko na ngeen seere ni foofu mu tëdd la dale ci kawaru boppam ba ci wewu tànkam lu cay metti lëggéel ma ko yóbbi loolu sëñ Tuubaa ko seeral maam Cheikh Ibrahima Fall lu ko dal rek liggéeyal sëñ Tuubaa lu ko dal rek man mii la doon liggéeyal loo ko yóbbi nga xam loolu keroog sëñ Tuubaa ko wax mag ña demoon di ko seetali maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine nga xam ni bëggam sëriñ bi bëggam ko amu ci remplaçant amu ci ku ko nuru moom bu ma saa dégg turu sëñ Tuubaa jib moo ko dàq lépp ci àdduna sëñ Ibnu Amar waaw bëkk néeg sëñ Ibnu Amar xam nga sëñ Ndonga Bayti Joor Amar a ko jur sëñ Ndonga Bayti Joor Amar ak sëñ Paate Amar ak sëñ Mamma Amar ak sëñ Ibrahima Joor Amar ñoo bokk ndey ak baay bokk ak góor gi Omar Amar baay seen baay di sëñ Ndonga seen baay di maam Gumba Binta Amar bu Njarne maam Paate Tàggat Amar ma ko jur moo sanc Njarne maam Mouhamadou Lamine Amar moo sanc fu ñuy wax jiimul wala fa yàq naan jéemul mais jiim la mooy 3 jiimul muharram ñetti fanu tam xarit la gisoon dëkk ba maam Gumba Assa sanc Gàddeel seen maam ju mag dañuy wax aramin xaala sanc Mbaxiis ñu sotoo ñoom ñépp ci Abu Ayyub al Ansaari ca Madinatul Munawwara mu njëkk a dalal Rasulullah guddi gi bi fa fanaane sëñ Ibnu Amar sama rakku yaay la yoroon waaw koo xam moom sama yaay bokk benn papa bu leen jur muy sama tante Umul Xayri 1971 lañ ko jox sëñ Abdoulaye toog ko jox doom yi mu ci am samay rakk lan xanaa kon loolu gën a leer man mi wax waaw kay sëñ Ibnu Amar bokkoon na ci bëkk néegi sëriñ bi mu koy yónni ci maam Cheikh Ibrahima Fall nee na bis sëriñ bi ni ko demal wool ma sa baay Cheikh Ibra ba mu génnee di dem ba jëkmal maam Cheikh Rafal mu ni naar bu ndaw looy daw mu ni ko ku tedd kii ma yónnee ci yow nee na nga ñëw wuyu ko mu ni ko Ibnu loo wax mu ni ko sëñ Tuubaa moo la doon woolu mu ni neexal leen Ibnu waaw ci xibaar bii mu ma indi rek sëñ Tuubaa lay woo nañ ko ci neexal sëñ Ibnu Amar nee na ñu may sotti xaalis di ma sotti ay wur su leen lañ ma may léeg-léeg mu toog doom sotti neexal leen naar bu ndaw nee na sëñ Bamba ma woo daal nañ ko indil satala mu yeesal njàppam ndax góoru yàlla dëgg ko xam sëñ Tuubaa bu turu sëñ Tuubaa tàbbee sa nopp bànneex boobu jar na sangu farata soo ko mënul nga jàpp nee daal di jàppwaat yeesal njàppoom nee na dox wuti sëñ Tuubaa waaye waxtu jot sëñ Ibnu nee dama ci yëg ni li muy bànneexoo mooy muy dégg sama kàddu nan ko kay wuyu sëriñ Tuubaa noonu la bëgg woon sëriñ Tuubaa turu sëñ Tuubaa bi daal turu sëñ Tuubaa la tàbbi ci noppam moo dàq lépp maam Cheikh Ibrahima Fall lépp lu mu gis mu bàyyikoo ci sëriñ bi moo ko gënal lutut moom am na ci bis bopp sëñ Tuubaa ni mu bëggee alquran am ay tuut tànk yi nekk ci ginnaaw keesam di jàng alxuraan ndeke sëñ baa ngi leen di may noonu sëñ bi def nii ana ñooñu ñu ne ko noo fi doon jàng alxuraan mu ne yéen wax waxi sama borom ñu ne waaw ñoo leen ma neexal leen tuut tànk yi wiiri ñëw ci sëriñ bi jël doomu xaal bërëng leen ko ni yéen ay yéen ñu doon jàng waxi suñu borom maa ngi ko neexale tuut tànk yi téye xaal bi ba ñu génnee am ci xale bu am xel mu ne xaal bu nu sëñ Tuubaa jox ku ko jox suñu baay Cheikh Rafal dina ci bëgg lool te ñoo dem jaay ko wax ngeen xaloolu ñu ne waaw loolu xalaat bi nañ ko dem jaay xaal bi ba ñëwee fekk maam Cheikh Rafal mu toog naka lañ ñi tëll rek mu ne doom gis ngeen mag da ngeen a gis sëñ Bamba moom day yëg ko gis sëñ Tuubaa ñu ne ko waaw moo nu jox sax xaal bi ginnaaw bi ñu ko jàngalee alxuraan mu ne ngeen bëggoon ci lan ñu ne ko danoo bëggoon ñëw jaay la ko bàyyi maam Cheikh Rafal ni ndax seen xaal bi jaral na leen am xar ñu ne ko waaw mu génne kuuy boo xam bu doon tey yaa ngi koy jaay ay 600 000 mu génne ko ci géttam mu ne xale yi téye leen jox naa leen ko te jël xaal bañ ko jëlee bay dem dañu doom xamu leen ni ma leen naxe sax waaye bu seeni bàyyi ñëwaatoon du ma xàcce gañe naa leen nga xam ni kooku dafa bëgg sëriñ bi lu jóge ci moom moo ko dàqal lu jógeewul ci moom li nga wax léegi doguma la ne maanaam bu gisee ku gis sëñ bi waaw dafa waxoon ne sëñ Bamba ko gis day ne sa ndoxu bët dañ sa ndoxu bët léegi waaw fa ma leen a jàkk xam na mas ngaa gis sëñ Bamba am na benn naar boo xam daf koo séen mën naa yaaram bay ñu ne ko faa mën a lalal limam balaa naar bu baax ak ñeneen ñi ñëw gis na sama sang ba leer gaa nga ni ci bëdee may séen
maanaam moom gis gi boo ko gisee rek boo gisee kenn sëñ bi yaa ko gënal boo ko jubsee mu xam ne gis nga sëñ bi da koy xam. wax na sëñ Mortala Fall ne ko li may faj ci sama yaram bi sëñ Bamba defu ko ci sa kaas bi ci sa gët yi la ko def waaw dama laa xool rek wér barke sëñ Tuubaa waaw moo tax sax boo xoolee Cheikh Ibra sëñ Bay Ngiraan sax wax nañu fii jotaay bi ne juróom-ñaari maanaam sëñ Mor Mbay si sa juróom-ñaari Cheikh Ibra waaw la laa faje bët yi metti wax na dëgg waaw nee na boo waxee juróom-ñaari Cheikh Ibra tuxle ko say bët waaw bët yu lu mas a def bu doon dafa def ba gisatub sax mën naa xool ndax la tax nee na bëtub Cheikh Rafa dëkk gis sëñ Bamba waaw moom daa gis sëñ Tuubaa ndax gisu baatin la ko gis gisu baatin ma ngoog jeex na moom gisu baatin la ko waaw ma ngoog léegi nag pas-pas bi mu am ci sëriñ bi ndax bu ñee pas-pas bokk na ci jaam ñi ko gën a am moom maam Cheikh Ibrahima Fall ndax pas-pas bu rëy rek moo ko may li mu am ci sëñ Tuubaa ba kenn mënu ko cee dab boo xoolee ki mu bokkal tur di Seydina Ibrahima alayhi salaam alxuraan laay wax alxuraan ñépp xam nañu pas-pasu yonentu yàlla Ibrahima alayhi salaam pas-pasu Ibrahima alayhi salaam jëmm ji tuddaat maam Cheikh Ibrahima dikk yor pas-pas boobu ci Serigne Touba nañ ko seetlu pas-pas bi Ibrahima amoon ci sunu borom xam ngeen ne yonentu yàlla Ibrahima amoon na fukki junniy gàtt ak ñaari junniy gàtt muy 12000 ay xar yépp moo leen moom di ko sàmm bis malaayika yi ñun daal Ibrahima alayhi salaam ni ko borom bi di jàppe xarit jaaxal na yàlla ni mu toll daan jaam jàpp naa la xarit mel ni ko ci respecté ñu ne dañ koy seetoon testé ko ba xam noonu ko yàlla jàppe xarit ndax mérito na ko Mikaayil ak Jibril alayhi salaam àndandoo Mikaayil ak Jibril alayhima salaam àndandoo bi ñu ñëwee di nattu Ibrahima ñu bàyyi ba wàllu timis Ibrahima di jafal si jur gi di ñëw ak ñoom ñu taxaw ci montagne yor ay jëmmi nit nëbb seen bopp Ibrahima di ko testé lu tax yàlla jàpp ko xarit bi ñu taxawee ni subuhun quddoosun rabbul malaayikati wa ruux daal di sàbbal turu borom bi Ibrahima dégg ko mu ni toq ci noppam xanaa niroo nag li ma lay wax léegi mu ni yéen a bàkk noonu sama soppe ba nu ni ko waaw mu ni ñëw leen jël sama gàtt yi fukki junneeg ñaar la woon jox naa leen ñeenti junne yi hëdd ya ngir sama borom mi ngeen bàkk ñuy bëgg a dem mu ni bu ngeen ko tollantee ma joxaat leen ñoo waxaat subboohun xuddoosun rabbul malaykati wa roox Ibrahima jëlaat ñeenti junni jox leen dese ñeenti junni gàtt ñuy bëgg a dem mu ni bu ngeen ko tollantee ma jox leen lépp jeexal deseeg yàlla mi ngeen bàkk ñu ne waat subboohun xuddoosun rabbul malaykati wa roox Ibrahima jox leen lépp dëkkmal këram fàttalam leen jox ñu ñëwaat ci jëmmi malaayka nuyu ko ni ko dañ la doon seetlu waaye dëgg-dëgg yow la yàlla jaral lii tax yàlla jàpp la xarit loolu benn la ci pas-pasam kon mooy alal mësta dox digganteem ak boroomam maam Cheikh Ibrahima Fall alal mësta dox digganteem ak Serigne Touba 450 francs la fi ba ci xaalis 450 francs la fi ba ci xaalis moom lañ doon ci moom te li mu am lépp yëpp da ko Serigne Touba te ba tey ay séeta man ci ndogu yi man ci joxe man ci lépp ñaar fukki fan ci weeru janvier bi 26 waaw si ñoom di Xadi Fall nee na bala ñu caa àgg na addi yëpp daje barke Sëñ Tuubaa ak li ñu bàyyoon ci tool yi waaw mu jox ko Cheikh Mouhamadou Mountakha ba pare doora nag songu ndog yi waaw mu ko te ma nga ca Kenzo lu mu gàtt-gàtt war naa laal fi ne 2 milliards te noppeegul waaw da ngay seet loolu ku ñaan ñàkk nag sama am Cheikh Ibrahima boo jëndee am dafa jënd léegi nag xam nga kon joxee ngoog te joxe bi gën a rëy sax nag mooy joxe sa ñaq ak sa doole ni ci Baye Fall mel kenn milu ko ci yoon lu jafe joxe bi gën sax joxe ci sa kattan ak sa doole ndax léeg-léeg ni mën naa joxe xaalis bu dul jeex sax toog fee du yëngatul sëñ waaye ñoom dañuy joxe lépp jiituwaat takk seeni ndigg sol seeni njaxas la gën a neex la gën a baax la gën a yiiw nu jël lépp yut sëriñ bi toog dese lépp ak tuuma yi te mel na ne kenn du ko waaj de joxe déedéet duñ ko waaj moo xeexam boo ko waajee doo ko def kon léegi la Ibrahima alayhi salaam defoon ci joxe ci pas-pasam mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ci pas-pasam xam nga bu ca topp dama la doon wax ñetti pas-pas yu tax nga xam ne kenn du Ibrahima moo tax yàlla jàpp ko xarit ma la indil ñetti pas-pasu maam Cheikh Ibrahima Fall tax nga xam ne kenn du moom kon wax naa la ci alalam ndax nit alal rek la bëgg moo tax yàlla fu mu digale joxe leen lam cay teg récompense bu rëy lay doon fu mu digee joxe leen allazina yunfiquuna amwaalahum bil layli wa nahaari siran wa alaaniyatan wa lahum ajruhum inda rabbihim laa xawfun alayhim wala hum yaxzanoon ñiy joxe seen alal guddeeg bëccëg ak bu feeñee bu nëbboo ñooñu duñu tiit àdduna duñu jàq àllaaxira yàlla ko wax
yaa ayyuha alladina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alimin tu'minuna billahi wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum zalikum khayrun lakum in kuntum ta'lamun yàllaa ko wax yéen ñi gëm kaay ma wax leen yoon woo xam ne bu ngeen ko jaayanteeg man nangu li ngeen di jaay faye leen aljana jéggal leen seen bàkkaar nangul leen ñu ne ko lan la mu nu joxe seen alal ak seen kàttan ci yoonu yàlla yàllaa ko wax wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda allah wa xayrun azamu ajra yàllaa ko suratu muzammil nee na la ngeen jiital ci jëf yu baax du naax saay du réer mu nga taxaw ci bis penc di leen xaar su ngeen ñëwee ma fay leen ci wa ma anfaqtum min shay'in fa yuxlifuhu wa huwa xayru raziqin lu ngeen dépensé ngir yàlla su ngeen jógee ma remplacer lu ko gën ndax yàlla mi tax ngeen dépensé ko alxuraan ña koy jàng ca bopp sootul baqara alif laam miim zalikal kitaab laa rayba fii hudan lil muttaqina alladina yuminuna bil xaybi wa yuqimuuna salaata wa mimma razaqnaahum yunfiquun la ca teg yàlla ba mu nee ragal leen ma te jub lu mu ca teg taxawal julli yi joxe loolu leer na nañ joxe tatajaafaa junuubuhum anil madaaji yad'uuna rabbahum xawfan wa tamaan wa mimma razaqnaahum yunfiquun xam nga lu mu leen jural alaa ta'lamu nafsun maa uxfiya lahum min qurrati a'yun jazaa'an bimaa kaanuu ya'maluun afaman kaana mu'minan kaman kaana faasiqan laa yastawuun sootu sajda joxe te ñépp waat nañu nangu ni maam Cheikh Rafal ak waa këram a dàq joxe ndax dañuy joxe seen alal joxe seen doole joxe seen baat bëggatuñoo nekk sax lenn lu dul ay jaam-jaamaati sëriñ bi gis naa sax nit ak noppam ñu tay la ko joxe ko waaw dañuy jël sax nit ak ñoom joxe ko tay la Baye Ablaye Youm lañ tay la ca Touba Fall waaw jox sëñ Fall mu def ci jumaa ji waaw kon naa loolu nag mosoo koo dégg fenn kenn mosu koo gis kay loolu kay kenn mosu koo gis kon pas-pasub Ibrahima alayhi salaam ci joxe alalam nga natt ko ci maam Cheikh Fall ci pas-pasam mësta denc dara lu sëñ Touba bëgg jox na ko am na ci bis boobu daa xëy sax sëñ Ablaye Yaqin Diop te muusante bu Cees jàmbaaram ja ànd ak sëñ Abdoulaye Xaar Diop bu Lat Joor ñoom ñaa ñëpp di taalibeem ku ne indi téeméeri junni muy million fi yooyu jamono mu ni bu mu yendu sama kër na da fekki sëñ Touba moo raw ñëpp ci joxe ba ca topp Ibrahima dafa nangoon a joxe jëmmam dafa nangoon a joxe doomam it joxe sa doom dégg nga wax maa ngi ñëw ci Ibrahima pas-pasam alxuraan laay wax nag jàngat yi may dégg xam nga Ibrahima dem na ba am 120 ans di door a am doom waaw keroog bi yàlla yónni malaayka yi ñuy alagi waa kër Lóot ngir mbirum góor jigéen nga fa xewoon calaw yónni malaaka ñu bégal Ibrahima ni ko yàlla ne dina la may doom ñaanoon nga ko te naagu ci waaye nag yàllaay may dina la may doom loolu kenn waru ko mën a gëm 120 ans soxnaam am 98 ans yàlla ni ko dinaa la bégale doom kon mu amee ko ci mag ku ne xam nga ni sa doom boo ko amee ci mag ñi gën a féete ndaw da nga leen di ñeewantal ñoom ngay gën a bëgg Ibrahima alayhi salaam bëgg doom ji lool di Ismaïla ba tëdd guddi yàlla ni ko sa doom jooju ray ko sacrifier sa doom sacrifier sa doom rayal sa doom waaw ci loolu la fa basarnaahu bi xulaamin xalimin falama balaxa maahu saaya qaala yaa bunayya inni araa fil manaami anni asbahuka fanzur maaza taraa qaala yaa abati if'al maa tu'mar satajiduni inshaa Allah mina saabiriin surtout Saafaat nee na dafa tëdd guddi borom bi ni ko rayal sa doom Ismaïla ndax bëgguma wàccuwaay bi mu am sa xol ëpp na te bëgguma nga séq mag dara Ibrahima ni d'accord naa rey doom keroog bi Serigne Touba di dem ci guerre mondiale ku ne xam na ni dañu doomi Serigne Touba dem sama doom di fi nekk maam Cheikh Rafal la def loolu sëñ Fallou Fall sëñ Fallou Fall ca la des seetul li may wax nii ci alxuraan lañ koy jàng kana joxe doomam moo tax sëñ Moussa Ka bi mu koy woy mu ni ko soldaar sa yaa joxe sa doom Fallilu Fall am nag texe mooy taawu maam Cheikh Rafal sëñ Modou Moussa Fall da koo njëkk a wuutu waaye sëñ Fallou Fall ko mag sëñ Fallou Fall des ca guerre ba moo joxe ko beneen bi gën a rëy nag te ñëpp bëgg ko des sa bopp nga bëgg moom moo ni woon Serigne Touba gisuma sama bopp bëgguma aljana man maam Cheikh Rafal ragaluma sawara yow laa bëgg foo nekk ma fekk la fa waaw boobu pas-pas kenn mësu koo dégg waaw pas-pasuk maam Cheikh Ibrahima Fall àgg na ci lépp lu ko mës a romb jëm ci sëñ Touba daram tàbbi xoolal dafa am ku ko romb yor kaamil sonn ca loolu di ko yóbbul sëñ Touba
maam Cheikh Ibra Fall ni ko aal ma kaamil bi doom ma xool mu jox ko maam Cheikh Ibra Fall jël juróomi dërëm def ko ci biir diggante page ya tëj kaamil bi ko kaamil ba mu ñëwee yut ko sëñ Touba laata muy ubbi kaamil da koo téye rek ni xanaa dangaa gisee Ibra Fall mu ne ko waaw mu ne kay Cheikh Ibra Fall xeebul dara lu jëm si ci man xeebul dara lu jëm si ci man mu tàbbal ci dara sëñ Modou Moustapha Fall da sëñ Touba sant na ko liggéey waaw ci kër gi mu yenn fa ba ngoon jot Cheikh Ibra laaj na ana Moustapha Fall ñu ne ko ku baax kee koy liggéeyloo ci biir kees gi noonu ndax am ku xamul na soo juree doom da lay dox sa digganteeg liggéey waaw di la gannaaw sëb sëriñ jot na mooy jur doom sëñ Ablaye ñu dem benn waaw kenn mës ta gis loolu waaw ci jotaay bi Touba ca kanam mi ngi fàttali jullit ñépp rawatina taalibe yi Serigne Touba yi ñu gën a farlu ci dëkkub Serigne Touba bi gën a taxaw temm ci saafara jafe-jafe yi dëkk bi ndax lu mën a nekk la lu gox sori lu mu ruqe-ruqe lu mu jege-jege si biir Touba Touba ca kanam mi ngi koy bàyyi xel te am yéene saafara seeni jafe-jafe ci kaw nag ñu gën a farlu bu baax ci ñaari téeméer yi di ko soñña ci biir kër yi ci quartier yi ci marché yi ci charrette yi ak oto yi ci mbootaay yi ci daayira yi ci jumaa yi nekk ci biir réew mi ak bitim réew farlu bu wér ci dagg reçu 1000 francs yi wala ci 12000 francs yi ku ko mën sax nag nga di si boole carte membre bi képp ku bëgg yónnee sa addiya ci Touba ca kanam mën nga télécharger application Touba ca kanam ci Play Store wala Apple Store am na Wave am na Orange Money mbaa sax sa carte bancaire ak foo mën a nekk ci àdduna bi boo bëggee itam mën nga ko jaarale ci numéro bi 78 544 33 33 am na Wave am na Orange Money lépp ngir Touba gën a jëm ca kanam di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool. jërëjëf sëñ Ablaye jërëjëf di la jaajëfal bu baax di ziar mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy topp fépp ci biir réew mi sëñ Alim Badara te Norvège waaw ñu ngi lay bàyyi xel baax te ñu ngi lay ñaanal nee na sëñ Ablaye Diop jàmbaar la sama bàyyi taala gay yónnee na la addiya moom itam taal sëñ Moussa am sëñ Abdou Khadir la waaw nee na addiya Cheikh Ibra Fall di ziar bu baax a baax waa daayira Jazbul Murid sëñ Modou Fall moom sëñ Amdi Yaasin ñi ngi topp jotaay bi moom sax le premier incha allah janvier am na tari alxuraan bu muy waajal ca daara ja incha allah daara yi maam Cheikh Ibrahima Fall mooy foofu nga xam ne fa la mooy daaram ja ca këram ga rek ci këram waaw daara alxuraan la ngir donge yi tari moom sëñ Amdi Yaasin Sërif Assane ko meññ Sërif Assane maam Cheikh Ibrahima Fall waaye sëñ Fallu lañ joxoon way juróom nag moo ko yar sëñ Amdi Yaasin moom sëñ Moodu moom itam ña ngi ko joxoon sëñ Moodu bu sa jëng dippe ko waaye muy jàmbaar mu jiite tey boo dem sëti maam Cheikh Ibrahima Fall yi tari alxuraan bu mag lay amal di ko ziar baax di ziar waa daayira Jazbul Murid di ziar jëwriñ sëñ Abdourahmane Ndaw ziar itam soxna Ndey Fall waaw mu sëñ Mbàkke Fall waaw mu maam Cheikh Ibrahima Fall ankay soxna Ndey waaw ba pare nag yaayam tam maam Cheikh Fall Jenn ko jur alhamdulilah waaw ankay moom ci la bokk sëñ Fall Jenn waaw ci la bokk soxna Ndey ñu ngi koy ziar bu baax a baax sëñ Abdourahmane Ndaw mi ngi lay nuyu di la ziar bu baax a baax ziar ma ko bàyyi Fall waaw di ziar bu baax njabootu maam Serigne Ndaw gépp xam naa itam incha allah la 4 bu soobee yàlla muy tombeek dimanche le 4 janvier ci lañu war a ñaanal sunu maam Serigne Ndaw ñu wajur sëñ Abdourahmane Ndaw ndax bi ñu ne suba la màggu Daaru Rahman la wàccoon liggéey loolu de moom nangu nañ ko dimanche lañ koy ñaanal bët set di Daaru Rahman di altine loolu de yéeme ñu ngi siyaar sëñ Modou Habib moom Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër waaw baax sëñ Modou Kiimaan moom Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër sëñ Moustapha Xasaayit ñu ngi koy siyaar baax njabootu sëñ Abdoulaye Mbacke soxna Moomi moom sëñ Abdoulaye Mbacke borom dër bi doomi soxna Maguette Gaye waaw soxna Bali Muntaxa waaw ñoo bokk waaw benn wéjur waaw ñu ngi siyaar waa Daaru Rahman gépp di leen ci wàccaayu bis bi nga xam ne moom la ñu fàttaliku Cheikh Abdoulaye Mbacke borom dër bi di ko ziar di ziar sëñ Xalil moom sëñ Cheikh Mbacke Daaru Rahman ak borom njaboot bépp sëñ Abdoulaye dafa am foo tolloon foo xam ne ci joxe ci mooy ci pas-pas bi Cheikh Ibra amoon waaw léegi nag dafa am lu ma la bëgg a leeral loo xam ne waaw xam naa sax xam nga ko bu wér waaw waaye àdduna bi ñuy seetaan waaw loola
kenn musu koo def wala musu ñoo sant ndigal lu mel noonu kenn ku du Cheikh Ibra Fall te su ma ko waxee waaw da nga xam ne ndigal loolu waaw musuñu koo sant ku du Cheikh Ibra Fall te loolu lamb pas-pasam ba xam ne ba xam fi mu ne moo tax sëriñ bi sant ko ko dëgg la ñeenti soxna yi jiitu fi moom waaw sëñ bi def ko ne yeewi leen yeewi leen waaw wér na ba pare boo leen yeewee doo ca yem de joxal kenn ku ne jox ko diw joxal ma ko diw waaw ba pare dem wuti waat ñi de mës ngaa dégg loolu mustaam am Cheikh Fall loolu rek doy na sëkk ngir ñu xam ne Cheikh Ibra Fall kenn fekk ko fi mu ne barke sëñ Tuubaa mu jël Fat Fall Wade may soxna su mag sax jox maam Cheikh Issa mooy wajuru sëñ Fallou Fall sëñ Ibrahima Fall da maam roqee waaw jox ko Cheikh Issa jox Cheikh Issa Diène waaw jël maam Assou Sylla may wajuru sëñ Mourou Moustapha Fall Serif Assane waaw jox ko maam Moudou Fall Modou Fall Fall jël soxna Awa Jaxate Diop may wajuru sëñ Bassirou Fall jox sëñ Saliou jox sëñ Saliou Fall Daaru Xafoor lu waaye gàtt xam-xam ni man xam ne Assane Awa Jaxate maam Saliou ak Bassirou Awa Jaxatem Cheikh Ibra bokk ndey waaw wér na waaw jël maam Fat Diop Sayer may wajuru sëñ Mortala sëñ Ali Fall Mboor ak sëñ Baara Fall waaw ak sëñ Omar Fall ak soxna Aminta Fall dëgg la joxe Baye Sayid Gaye Baye Sayid Gaye la ko jox waaw doora nag wutiwaat ñeneen mas ngaa dégg loolu wallaay dëgg kenn ndigal loolu jëlil soxna Xadi Lo jox Cheikh Bara Sarr Cheikh Bara Sarr kon loolu Cheikh Ibra kenn mësu ko cay fekk moo tax pas-pas bi mu amee moo tax ba maanaam bi mu sóoboo nag ci sëñ bi àdduna bépp topp ko ko sëñ Bassirou waxee maanaam waxuma la Kajoor dañuy jàpp ne sax Kajoor rek la Cheikh Ibra moom waaye gis nga Bawol gi bokk ko kenn déedéet seq ko kenn gis nga boo xasee tàmbalee fii waaw sëñ Moussa Diouf Sindiane waaw sëñ Mbaye Diouf Njee ba tey Baaka Pom waaw sëñ Modou Awa Ndiaye mbëri Ale Ndiaye kii xamoon na Cheikh Ibra Fall te bëggoon ko lool sëñ Modou Awa Ndiaye sëñ Tuubaa ne ne mbootu ëmbul lu ko gën waaw dëgg la nee na mbootu waaw ëmbul lu gën Modou Awa Ndiaye waaw wax na dëgg de waaw léegi nag wàllu yu doy war wàllu yu doy war te doo dégg sax gars yi di ko waxtaan wàllu yu doy war te dafa làqu waaw nga ñëw ba ci Réfone boox waaw boox waaw sëñ Aliou Diouf boox sëñ Aliou Diouf boox waaw Touba Toul sëñ Njaga Diouf sëñ Njaga Diouf Touba Toul ba tey ponkal yooyu nga xam ne kenn ku ci nekk mat nga sëkk li nga doon barke sëñ ànd ak Cheikh Ibra Fall ci liggéey bi dëgg la de nga dem Kajoor ak ba wala foo ci dugg loolu lépp nag nangu gi mu nangul sëñ bi ak pas-pas bi am xoola sëñ Abdoulaye Yakhine Diop waaw gis nga xam ne fa mu bàyyi ko xoola fa mu bàyyi ko Abdoul Ijaas Makka jeex na tàkk ak nga xamante ne almahdi la bu wér waaw moo dikk jox boppam maam Cheikh Ibra Fall ko naqaree waxtaan xoolal sëñ Ibrahima Thioune Samba Naar waaw moom Elimani Barzak waaw moo Elimani boo xam ne koo kenn xamatu mu doon waaw Baye Mortala Thioune Baye waaw mu xalifa bi tey xoolal sëñ Modou Mbaye Issa Baye Modou Mbaye Issa xoolal ni mel waaw xoolal góor gi Ibrahima Wade waaw si Ibrahima Wade xoolal Baye Serigne Fall bu kër Ndiaye Lo te ñoon ñu ngi wékkuwaat ci ku wékku ci maam Cheikh Ibra Fall muy sëñ Mor Dia Njar Njar sëñ Mor Dia Njar Jandeer tundu Jandeer xoolal sëñ Abdoulaye Sey bu kër Ndiaye Lo xoolal sëñ Alioune Kat bu Mbaaleen xoolal Cheikh Makhtar Khady Gueye bu sanc daara yaa ngi tudd ponkal yi de ponkal yooyu xoolal sëñ Modou Diop Ndiène xoolal Cheikh Daouda Ngom yaa ngi tudd ponkal yi de xoolal sëñ Massamba Ndiaye Waq waaw xoolal sëñ Moussa Ñankol di siyaare sëñ Amdi Khalifa waaw ma ko gis waaw ponkal yi Baye Mourou Mbengue jiili nag am njool la woon waaw bu daa dox daa waaf nee na daa dégg malaaka yi naan ko Mor Mbengue jële nga ko de yaa ngi dañ ngàngu nay sans borom yi te Cheikh Ibra la yaakaaroon de sëñ Thierno Sall waaw Baye Thierno Sall ponkal gébbu bu jébbu ku doy waar la nag xoolal sëñ Mor Ndiaye tomb deel waaw yaa ngi tudd ponkal yi de waaw même Cheikh Fall ponkal rek ko wër yaa ngi tudd ponkal yi nag xoolal sa maam Baye Cheikh Ndaw Baye Cheikh waaw mooy premier turandoom nag maam Cheikh Ibrahima waaw mooy premier turandoom ku doy waar la woon sa soppe ba waaw sama soppe ba mos waaw cey bëgg ko lool nga xam ni moom bi mu ganee àdduna ay fan la def ci néeg defe naa waaw ma ngoog am taalibe amul taalibe boobu koy kenn joxu ko aw tur waaw Cheikh Nooyin waaw Nooyin Gueye Nooyin Gueye la tudd moo ñëw laajte ñu def li saxaar ñu ne ko maam Babacar Ndaw daa génn mu ne man li ma gis bii waaw mooy ki feeñ jamono te mooy sama sëriñ waaw daal jël nosu gileem nga Baye Cheikh kay nee na waaw bam na ma jébbal naa sama bopp ba ma ne ko nangul naa la ko daa tiit ba xam liir bu am ñetti fan ci lal barke sëñ Tuubaa di wax ak ab donga buy jébbalu ci moom mas nga dégg loolu mosuñu ko dégg première taalibe ci kaw suuf boo xam ne amagut aw tur waaw te ñooñu ñëpp maam Cheikh Fall leen doy déet Cheikh Ibrahima mbër day feeñ ci kanam am na ci kook daf ko ne sa wogg wi ndaan laa ko teye waaye mu dalaa xeeñ rek barke sëñ Tuubaa jotoo ko mos de dalaa xeeñ dong dégg nga ko sa wogg wi ndaan laa ko teye waaye jotoo ko mos dalaa xeeñ am ci koo xamante ni moom njar la ko jox rek mu bëgg a ëppal mu ne ko def ma ci sax suukar nga bëgg a ëppal waaye maam Cheikh waaye waaw acca dugal fi nga ne baax na kon pas maam Cheikh Ibrahima Fall ci laa nekkoon waaw di def mu xaaran di ko méngale ci alquran ak turandoo may dem ci yàlla Ibrahima alayhi salaam nga xam ni mooy bàyyi ñëpp yenantu bi gën ñëpp yàlla nee na ko toppal ci sa maam ja Ibrahima alayhi salaam pas bu rëy boobu nga xam ni wéetal boroomam tax na Ibrahima alayhi salaam xëy toj xërëm yëpp wéetal sunu borom xanaa déggoo woon sëñ Moussa Ka
mu ne ko yaa tax ba doomi garmi yaag waaw doomi buur ya bàyyi la ñu nekkoon ñëw ci sëñ Touba. waaw mission ba Ibrahima yoroon da koo yor. waaw yaa tax ba soxna Mbenda Fall ak gañ si léegi laal la Fall gën doomi soxna wax na yi fi teyal waaw yi fi taal ngir diina juree ji ñuy doxe waaw yaa yóbbu mbaaxaan ca xafuur yaa tax ba xol ba dootul fuur yaa tax mu sànni yetu nguur foofu yetu ngëm ti laaj pexe yaa tax ba Abdoulaye xaar taxaw fi buntu di fa xaar woyof lu bay lekk daqaar te bàyyi ma fi daan joxe waaw kon mooy yooyu ma bëgg a wax waa Kër Lat Joor nga xam ni ponkal yépp moo leen indi boo toppee sëñ Moussa Ka googu nga xam ni mooy werekaan yu gën a rëy parce que maam Cheikh Rafal feeñ na ci àddina ndax day bëgg a jeex waaw ndax moom la muy wax day wax maam Cheikh Rafal la ma nekkal na ni mës nay xibaar ak jébbaloom moom maam Cheikh Rafal bay wax ne yàlla mi ko moom moo ko ni Bamba moo la moom raasi ko jox ko say pexe tegtal ko yoon wi ab muriid di aw baraw pexe mariid ba am ngërëm bari muriid te dootu ree di tex-texi mu daal di dem tay ba Dakar ngir dégg Bamba di fa xaar seet na sëriñ tay ba Dakar ci njàng lay xamee pexe mu tëddi guddi listaxaar bët set mu xëy ba tisbaar sëriñ Maxtaar Touré fa jaar leeram nga wan ko luy pexe Maxtaar Touré nga yori cuur yenu ko jëm Mbàkke Kajoor sëriñ ba yónni ko ca buur Seex Ibra topp cay fexe mu gis fa Seex Aadama Géy sànni mbiram daldi ca ngoy mu wan ko Bamba mbër mu rëy sëriñ ba naan ko foo fëxe moo wax la bis ba ndax mu wóor ñaar fukki fan ci weeru koor bisub dibbéer la mbir ma wóor faal njaga yaa rëy pexe mu sóobu far ba jiitu leen Bamba ni kii ëpp na leen leeram gu réy gi wër na leen fu mu toll xol bay nux-nuxi wax na ni tuuti kon mu dem fekk sëriñ ba lëm mbiram ba kenn du jot ci baatinam lu dul ci bis ba ñuy texe jaaraama Cheikh Ibra Fall lamp bi Cheikh Bamba Taal leeral nga réew mi yaay kamaal yàlla na nga dollee béréqi ba mu ñëwee Mbàkke Kajoor fekkoon na daara ja di sóor moo njëkk a yalwaani di woor ñu di ko ree di tex-texi yendoo liggéey fanaanee root gaa yi xaran ba nan xuréet ba luy ganaar ni korkoreet moo ko fa xewal daawul doxi moo fa xewal nu yoo di raam moo nu teree wuyooti naam fekkoon na ñuy jàng fa maam moom muy muriitu di fexe fekkoon na daara ja di riir moo dindi àllarbaak di béer lu Bamba wax mu daal di bóor lu mës a am daal di joxe moo fa xewal sëqal kawar moo fa xewal saxoo zikkar moo fa xewal soli sagar daawu fa bay di rux-ruxi ba mu ñëwee Mbàkkeeg Bawal daf ñu na waa kër ga bàyyi wal ndaay soq di root di wal boo léegi liggéey di ko joxe lu Bamba wax mu daal di naaw ba fóora juree ja sant saaw naa ko da ngay dellu gannaaw jàngil mu di fexe waaye mujj na ñoom ñëpp di ko ñeede mu dem ba mu yàgg mu ni ko yaa njëkk a jébbale sa xol fekkoon nga gaa yi xor-xoral ña lay setal ña lay nëqal yaa wane ngir mii ñu doxe yaa xam sëriñ bi yaa xereñ daa woo weranteekub sëriñ bajjo bi yaa bëri njariñ waane wi yàgg ngaa naxe am ngay ngërëm ba am dërëm foog ngay dërëm jëndey ngërëm loo ma sa am tàbbal këram ay junni daal nga daan joxe jox nga ko addiyey gëléem ñu sëfi ngurdu sëfi koom soldaar sa yaa joxe sa doom fàllilu faal am nag texe sa ndaw daan dem ba Gabon di war caggaale yori moom waaw doo denc lëf ba muy maxe naka nga jug rek soobu ndigal ku aw sa boor duñ ko mugal garmi yaa tax ñuy texe kon garmi yaa tax ñuy texe kon mission bi Ibrahima alayhi salaam amoon maam Cheikh Rafal mooy bi mu amaat fexe ba nga xam doomu ceddo yépp la fóot jëme leen ci Serigne Touba ay mbaar jur sigaak waaw mu ngoog ak ñoom mbaaxaan ak ay mbaaxaan ak waaw Abdoulaye Xaar ak ñépp a ñëw mu ngoog ay ñoxomboore rek ñépp mu fexe ba yóbbu leen ci Serigne Touba ju leer nañ te Ibrahima alayhi salaam loolu nekkoon mission alxuraan dani xam nga ne jéeree ko jox gañ siré jéeri jordee la waaw sama maam jéeri gañ siré jéeri noonu ngeen demee waaw noonu lañ demee di booy dugg Tiwaawan di nga dis kër jéeri jordee la samay maam doo nga ko yilif jéeri nag moo ko jox gañ siré damaa bokk ca ngembe di waaw ci sama yaayam waaw jéeree ko jox gañ siré waaw ndax surtout monsieur Bori laa quoi dégg di gañ siré nag Cheikh Ibrahima am na fa doom bu góor ku ñuy wax Abdou gañ siri Abdou gañ siri ceytu gi la waaw ceytu la ne woon xam na Fatou Ngunda doomam mi ngi dund yàlla na ko fi yàlla yàgg wallaay waaye jéeree ko jox soxna waaw kon maam Cheikh Ibrahima Fall mu ngi noonu waaye léegi nga xool yenentu yàlla Ibrahima alayhi salaam wéetal yàllaa tax mu ni damay tayle sama bakkan sax jaral na ma ko waaye dañuy xam ne yàlla kenn la alxuraan ni wa atat bihi qawmaha taxmiluhu qaalu ya Maryam déedéet maa nga ca
maa ngay jaawale maa ngi ca Mariama alxuraan ni ca suutul anbiya wala xat aataynaa Ibrahima rusdahu min qabl wa kunna bihi aalimin is qaala li abihi wa qawmihi maa hazihi tamaasilu lati antum laha aakifuun qaalu wajadnaa aabaana laha abidin qaala laxat kuntum antum wa aabaakum fi dalalin mubinin qaalu ajitanaa bilxaqi am anta min allaa'ibin qaala bal rabbukum rabbu samawati wal ardi allazi fatarahunna wa ana ala zalikum min ashahidin wa tallahi la akidanna asnaamakum ba'da an tuwallu mudbirin fa ja'aluhum juzazan ila kabiran lahum la'allahum ilayhi yarji'un qaalu man fa'ala hadha li alihatina innahu la min adh-dhalimin qaalu sami'na fatan yazkuruhum yuqalu lahu ibrahim qaalu faatu bihi ala a'yuni nnaasi la'allahum yashhadun qaalu anta fa'alta hadha bi alihatina ya ibrahim xaala bal faaloo kabirum haza fasalum kaanu yantiqun kon ki leen delloo si Ibrahima la ba ñu dee teg mugal Ibrahima sunu borom aar ko ca sawara waaye pas-pas boobu la doon défendre ak wéetal sunu borom ak wan ñëpp ne leer gi fii la nekk maam Cheikh Ibrahima Fall moo ñëwaat toj Kajoor Siin Saalum Bawol jël doomi ceddo yi doomi wuur yi wax leen ni li sëñ Bàmba yor raw nag nguur ngërëma yàlla la yor loolu la waxoon ka ca mbaar jóor siga rek waaw noo tudd mu ne ko mbaar jóor siga mu ne ko tudd naa la Ibra Fall ndax mbaar bu ngelawee mu naaw bu tawee mu senn bilaay bu ngelawee mu naaw bu tawee mu senn nu jox ko këll warloo ko ci mbaam yelwaan wax te boobu mooy buurub dëkk ba xoog nga xam rëy lay dindi ci ñoom doon dindi ci moom gis nga ne mu defoon soxnaam ya soxna Saasi Mbóoj waaw ak soxna Fatou Sylla Gelawaar waaw mu jox leen mburu da leen dee leen lekk dem leen ci sëñ Bamba boole leen ak ndaw ne lekk leen ko ci mbedd mi wuti sëñ Bamba ndax damaa gis ci yéen rëy day yomb doomu sëriñ soxna soo xam ne sëriñ a ko jur rëy mën naa yomb ci moom ndax baayam lay tiitaroo ceddo tamit mën naa lakk nit ndax day rëy deret ji lay gëm te yëg naa ci yéen rëy goo xam ne su ma amul ku ma leen tinul damay ragal ngeen tàbbi ëllëg safaan ba te sëñ Bamba rek moo mën a fexe ba jaam du tàbbi safaan bu ko neexee kon dem leen ci sëñ Bamba daal leen booleeg ndaw ni boo demee ci sëñ bi nee ko ñii samay soxla lañu samay soxna lañu waaye damaa yëg ci ñoom rëy te bëgguma ëllëg ñu lakk moo tax ma leen def loolu ñëw ci yow Mbàkke nga dimbali ma ci bala ñoo lakk ëllëg bañ ñëwee ba ndaw li wax ko sëñ Tuubaa dafa ëyyu ndaw la ni ko boo demee ne Ibra Fall la ma ko waxoon di koo gëmu la Ibra Fall du lakk ku ànd ak moom du lakk ku ma xam du lakk Cheikh Ibra dimbali na ñu bari dimbali na ñëpp léegi dama lay wax loo xam ni sëñ Cerno Jaw bu baax mii nga tudd moo ma ko fi nettali woon yàlla na ko yàlla doole leer amiin nee na baayam sëñ Mët Jaw dafa am benn yoor rek sëriñ Balla Buso ñëw nuy si ko sëñ Balla Buso moo jur wee juru sëñ Bas Abdul Xaadar soxna Daba Buso mi ko jur ndax Balla Buso ku bari woon xam-xam la amoon daraja waaw dafa bari woon xam-xam am daraja rëy xam-xam rëy wilaaya waaw yéeme la woon sëñ Balla Buso mu ñëw nag paxa di seet sëriñ Mët Jaw ba mu nettali rek sëñ Mët Jaw daal ni kii du Seex Balla mu ne ko mën a kay mu ne ko yow de yàllaa la indi sëñ Mët Jaw wax ko loo ndax dangaa fekk ma xëy defar ay xar yu duufa duuf ni dama koy terale tey képp koo xam ne mën na maa woyal woywul rafet ci arab bu ma yéem naxwu bi rafet luxa bi ci nekk diis te rafet aruut bi jaar yoon su ma gisee ku mel noonu dama bëgg xam-xam dinaa ko terale tey sama xar yi comme nag yàlla indi na la fi boo ma woyalee rek ñaari bëyit yu rafet daal yu ma yéem ma jox la xar yi mu ne ko kon dinaa yóbbu xar yi ndax mbusoo bi laa xëy ñoom jàng rek lañ man daal di jël këyit nag ñu ko waaye woy woowu du la génn yow sëñ Mët Jaw daal di joxañ sëñ Mët Jaw paxa ni ko alaa yaa fatal fitiyaani yaa rawdatal qiraa wa yaa lujjatal xaamuusi ujubatal quraa laxat fuqta fi naxwin wa sarfin kilayhima fala zilta yaa mikraamu jaasoo sa man qaraa sëñ Mët Jaw ni bisimilahi jàmm kii mën a jàng kii de sëñ Mbàkke Buso ndeke yóbbulu ko dara Seex Balla Buso ni ko waaw sëñ Mbàkke Buso daa jàng ma jàng rek mu ne ko kon yóbbul xar yi mu yóbbu xar yi mu toogaat ba jëmmi jamono moom sëñ Balla Buso ginnaaw bi mu defee ay lawraatam rek mel ni ku for bët di noppalu nee na am lu romb ci nopp ndijooram wax ko ni ko demal paxa nga seeti sëñ Mët Jaw te boo demee nga ni ko kër sëriñ Tuubaa bu fekkoon kursu la rawante bu ñuy fëx di wuti yiiw ya yàlla dogal na Cheikh Rafal lañ ci kanam te kenn du ko dab yow rekk yaay seen pënduk Ibra Faal
yow sëñ Modou Diaw Paxa sëñ Balla Bousso ni xifeet ah man de kàddu gi ma dégg yéemeen demal Paxa nga ni sëñ Modou Diaw Paxa kër sëñ Touba bu doon course ñuy rawante Ibra Faal la ne ci kanam te kenn du ko dab waaye yow sëñ Modou Diaw moom may nañ la ngay xool pëndëm mu ñëw nag ni da koy waxi ba mu nee tëll sëñ Modou Diaw ne ko ah Seex Balla dangaa ñëwaata mu ne ko waaye tey dama lay indil xibaar bu neex waaye xibaar bi dama koy jaay mu ne ko wax ma njëg li ma fay mu wax ko lim mu wàññi ba mat ni ko lan mooy xibaar bi Seex Balla Bousso ni ko tey bi ma jullee ci suba ba noppi def sama lawraat bi ma nee gam-gam di jéem a nopp lu tuuti am na lu ma romb wax ak man te gisuma jëmm ji lim ma wax nag laa lay wax si ndax yóbbante la dani ma demal Paxa nga ni sëñ Modou Diaw Paxa kër sëñ Touba bu doon rawante la maam Cheikh Rafaal a ngi ci kanam te kenn du ko dab waaye sëñ Modou Diaw képp la ñu may muy xool pëndëm sëñ Modou Diaw xëcc loxo sëñ Balla Bousso ni ko laay xam nga ko la wax loolu baat bi mu ni ko déedéet mu ni ko sëñ Touba la ko wax ndax waxoon na ma ko man ni ko xaaral ma wax la bis bi ma ko sëñ Touba di wax mu ni ko dafa am benn suba man sëñ Modou Diaw ma ñëw di nuyu sëriñ bi nee na sëriñ bi keroog maa ngi koy jàppale bagage yi ñu koy randal ba mu yàgg mu ni cey Ibra Faal ak mu maa yéem sëñ Touba wax loolu ma ne ko yow Mbàkke ku la yéem te nga yéem ñëpp mu ne ah Ibra Faal day yéem na ma rawatina démb ci guddi ni ko démb kat dama doon dem ci sama borom man sëñ Touba sunu borom woolu ma fay dem waaye li ma yéem jéego bu ma séq jëm ci sama borom bi ma teggee sama jéego damaa gis Ibra Faal mu sës ma rëkk teg jéegoom topp ma ni ko sàllaaw dem nañu ba jataay ak sunu boroom man ak Ibra Faal kepp ni ko Modou Diaw li ma yéem nag mooy bi nu jataayoog sunu boroom dañi kooku sa ginnaaw di Ibra Faal na wàccaat dem jaar ci farata ak sunna ndax fii mu agsi góoru yàlla musu fee xand ku bëgg a agsi fii da ngay jaari ci farata ak sunna sëñ Tuubaa ni Modou Diaw mu ni ko Mbàkke mu ni ko bi ko yàlla waxee lii man la Seex Faal tontu tiital na ma jàppoon ne sunu borom dina ko teg lu métti ci ay daan waaye sunu borom daa mel ni wax Ibra Faal ji mu ko tontu da koo neex ba mu far defal ko ci sa xéewal ndax bi ko yàlla waxee lii dani ko duma wàccaat di topp ci lenn liggéeyal sëñ Tuubaa ci laa saxoon ba am tey lii bi mu toogee yow ma toog ak yow kon dootuma bàyyi liggéeyal sëñ Tuubaa mu ne waaye wax ja dafa far neex sunu borom ba mu defal ko ca buuñaa bu rëy ni ko xam nga luy buuñaa bee sëñ Modou Diaw ni ko bëgg nañ koo xam mu ni ko bu nit tooñoon ba ñu tëj ko kaso ka koy layal ba mu mucc nu mu tudd mu ne ko avocat mu ne ko yàlla nee na mooy avocat Ibra Faal ëllëg képp ku tooñ Ibra Faal wala nga wax ci moom lu warut yàllaa koy atteel moo koy défendre ba lakk la te kenn du ko faj sëñ Modou Diaw nee na bi ma ko nettalee moom sëñ Tuubaa ma ne ko Mbàkke teeg maa may ma am loolu Ibra Faal am nee na sëñ bi ni ma loolu faat na waaye may naa la nag bu fekkoon lu ñuy rawante sama kër yow rek yaay seen pëndu Ibra Faal ku dul yow du seen pëndam kon loolu lu ko gën a wér amul sëñ Thierno Diaw de man wax na ma waaw moom sëñ Thierno Diaw mii waaw nee na ma sama baay sëñ Modou Diaw Paxa nee na waaw toog naa sëñ Touba toog ñaari Baay Faal jóge ne dox romb waaw loolu wax na ma ko sëñ Touba nag gees sëñ Modou Diaw kon ndax am mos Modou Diaw loo gis ñu di ko wax ci waa Ibra Faal yi loolu dégg ñu koy wax mais ma ne ko dégguma kenn dina wax dara sëñ Touba na ma ku leen dinga ëllëg yaa du matum sa war a wér na sëñ Thierno Diaw net loolu wax na ma ko manit tayit sëriñ bi wax na soxna May la ko nettali soxna May doomam Kubra magi sëñ Abdul Xaadir dani moom sëñ Tuubaa man de sawara ñëw na fi bis seet si ma man sëñ Tuubaa sawara ndax ñoom ñëpp yàlla leen sàkk bi sawara ñëwee dani ma lu ma yaakaaroon ni dinaa ko feesi ëllëg ba yàlla waat ci xam naa ne yoon wii nga jub jaar ci yow sëñ Tuubaa ku la ci topp man dinaa nar a gental du ma am kenn te war naa fees te yow baax nga baaxin woo xam ni doo xañ kenn xanaa li nga liggéey doo jël lépp may ko àjjana doo ma séet dara nee na sëñ bi nee na ma gàntal ko ni ko awma lu ma la may man ñi ma àndal àjjana laa jéemeeg ma nee na sawara dem bàyyiwul ba jamono mu dikkaat di ma gaaralaat loolu ni damay